أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi saidin alxudri radiallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisaanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'afu al-iman rawahu muslim. Abu Saïd al-Xudri yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama muy wax ne man ra'a ku gis minkum ci yéen munkaran lu bon falyughayyirhu na ko soppi muy na ko dindi bi yadihi ci loxoom ku gis ci yéen lu bon na ko dindi ci loxoom fa in lam yastati' su ko mënul nga xam ne mënu koo dindee ci loxoom fa bi lisaani ak làmminam fa in lam yastati' su ko mënul fa bi qalbi ak xolam wa dhalika ad'afu al iman ñeeta loolee mooy gën ngaa doye di ci ngëm nga xam ne mooy la ca gën a suufe gis lu bon ku ko def jéem koo dindi soppi ko sa loxo su fekkee am nga kàttanu dindee ko ci sa loxo loolee su fekkee amoo kàttanu dindee ko sa loxo waa nga dindee ko sa làmmiñ te mooy wax jàmmat reeteet ko ba mu deñ loolee su amul nga naqarlu ko ci sa xol ba nga yëg ne yow lii kat loola naqare la metti la xam ne kon soo ko mënoo dindi ci sa loxo danga ko dindi waaye soo ko mënoo dindi ci sa làmmiñ itam danga ko dindi ngir ne lii kat loola metti la day mel ni kon lu bon dees ci téye sa bopp rek maanu ci noonu nga xam ne doo ci def benn yëngu boo xam ne mën na koo dindi nga xam ne war nga koo mën a dindee sa loxo jéemoo ko war nga koo mën a dindee sa làmmiñ jéemoo ko waaye itam ba ca gën a suufee nga xam ne moom mooy mu doon lu la métti loolu naqali nga yëg ko loolu lépp tàbbi woo ca loolu yellul kon bu mu ci yii rek boo ci man rek war nga caa taxawee noonee ci boo gisee lu bon gis loo xam ne lu safaanu la lu ñaaw la yal na yàlla defal tawfiq yal na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.